sama nit la amee kon bu génnee àdduna war naa bàyyi sama yitte yëpp taxawu ko gunge ko ñaanal ko yàlla jéggal ko yàlla yërëm ko ndaxte Azizu Sénégal la Azizu àdduna bi yëpp la boo xoolee tey mère boo dajal day ñaan jigéen boo dajal day ñaan góor dañuy ñaan yooyu du échec te Aziz nekk na ki nga xam ne xolam la ko yàlla fay parce que xol lam la ko yàlla fay moo tax mu deewee nii ci gis-gis xolam yàlla da koo fay xolam waaw yàlla da koo fay xolam moo tax mu deewee nii àdduna bi yëpp jot ñëpp ñaanal ko te ñaan yooyu yëpp incha allah bu neexee yàlla day nangu ala kulli alim. macha allah. waaw waykat yi xam nga seen absence xam nga àdduna moom Sénégal wax fi dafa metti xëj na dinañ ñëw xëj na Sénégal ñooñu waykat yi dinañ ñëw waaw dinañ ñëw mais Aziz moom dama la mën a waxal rek ci commencement émission bi ma xujjee tamit ñëw ca ba muy teel amoon na ci solo ndax tamit nga nekk ci naqar gis say waaw am na ñu ñëw gis naa fa ku mel ni Demba Gisee gis naa fa Tarba Mbaye moom affaire yi amee ba léegi moom ak Pamar vraiment ñoo ngi ci xam nga di daw Abu Cubalo gis naa ko fa Pekaay Mbay gis naa ko fa Baba Mbengue Jibi Gueye ñoom gis naa leen fa bon ñeneen ñi ñëw nag dama xalaat ne danoo jàpp rek mais xëj na ñoom seen xol ak seen lépp mu ngi foofu te aussi tamit wóor na mën a ñaanal nan Aziz voilà yàlla xam na ne loolu nga wax noonu point bu am solo la mu ngi ci parce que Aziz vraiment ñun ñëpp sax laay wax ñun dimbale suñuy mbokk ak suñuy waajur moo ñu tax ñu dugg ci aar du ay balaa nii de wala ay yaama neex nii de déedéet dañoo bëgg tekki teral ndey ak baay Aziz man ak moom ñoo débuté ndoo ba pare ñun lu ñu am jox nañ ko suñuy waajur lu ñu am bokk nañ ko suñuy famille lu ñu am bokk nañ ko doomu aadama yi lu ñu am bokk nañ ko ñi nga xam ne ñoom lañu yàlla boole te nag Aziz dafa nekkoon soutien de famille nekk yaakaar ci seen famille parce que boo xoolee am na ay mag de am na ay mag yi nga xam ne te ñoo ngi liggéey mais moom dafa nekk ki nga xam ne mooy caat xam nga caat à chaque fois yaay gën a nekk xale waaw dama doon wax ay rêvam dama wax ay mbébétam bëggutoon lu dul teral yaayam parce que am na un jour ndeysaan daf maa woo ñu wax ndeysaan am na benn jour daf ma woo maa ngi jégalu am na benn jour daf ma woo dama ma ko jël sama yaay mag la saa bi duma ko tere rek laa bëgg wala muy génn àdduna xam naa ne li ma dund ndeysaan garaaw na quoi garaaw na billaahi doy na waar ma ko jë bul jooy xam nañ ne metti na lool fi nga nekkoon neex na lool xam nga man maa ngi jégul man damaa gaaw a jooy nag man moom su ma kontaanee damay jooy su ma bëggee damay jooy su ma meree damay jooy moom c'est comme ça ni laa mel ngeen jégal ma rek mu ne ma sama yaay dafa màggat te xam naa li ma dund ak moom duma ko dundaat xam moom noonu lay waxee li ma dund ak moom duma ko dundaat te dama ko bëgg a teral ak Seydina Mohamed mu ne ma sama yaay li ma dund ak moom duma ko dundaat bëgg naa affaire yi gën a gaaw moom mën koo teral wax jooju dafa ma tuusee ak Seydina Mohamed moo nga doon booy yaay góor laay booy jàmbaar nga ne ko dara yàlla baax na lépp dina baax booy ñun duñu liggéey ci aar yàlla dinañu ko fay te doon jàppale ay at xale yu bari te loolu lépp du échec li may wax nag mooy ñi nga xam te ñoo nekk ci aar bi ñooy suñu kilifa waaw lii de moom dama koy jox Pa Moussa Sonko ak Ndeye Gueye ak Oumou Sow ak Papa Ndiaye ci ñoom ñi nga xam ñooy suñuy mag parce que ñun suñu association bi ñuy déroulé dafa am kilifa dafa am yoon dafa am lu muy doxee kenn ku ne am na lu la fal Pa Moussa mooy suñu président ñu ñëpp feccikat yi man ci wàllu communication bi man maa ko yoree lépp lu mu war a wax rek man ak Cheikh Naar Fall
ñoo ko yore Aziz Dabala wala organisation bi moo ko yore woon kenn ku ne am na loo ci war am na loo ci yore ñu koy doxal muy mat mais ñooñu tey laay jëbalaat mbir mi ñooñu suñu mag ñu jéem képp ki nga xam ne Aziz waxu ko de ay mbokk Aziz waxuñu ko de loolu sama yéene la sama gis-gis ñu jéem xool ñun utee ñun takkale benn somme bi def benn bon volontaire bi nga xam ne tey dañu dugg ci nit ñëpp ak xaritu nit Aziz Dabala yëpp képp ki nga xamoon ne bëgg nga jàppale Aziz wala yéene nga ko woon tey nga def ci sa doole ñu lijjanti ci benn somme bi nga xam ne tey dañ koy jox famille Aziz comprendre nga parce que dee moom kenn mënu koo remplacer mais tey ñu yëkkati benn somme bi nga xam ne tey dañ ko ket ci gars yi fan si Aziz yi nga xam ne tey ñoo ngi def lu baax xam nga xaalis boobu tey jël yóbbu ko jënd ceeb lépp jox ko seen famille parce que moom loolu moo nekkoon rêvam ndeysaan wax nga lu am solo Makhoudia lu am solo loolu maa xam li ma lay wax loolu nag organisation la laaj maa xam li ma lay wax maa ngi koy dénk ñoom Pa Moussa ak ñoom Ndeye Gueye aussi tamit may wax Pa Moussa ak Ndeye Gueye seen taxawaay rafet na trop mention spéciale parce que boo nekkee say rak ñeneen ñi ñëwul moom du ma leen wax dara du ma leen balambale xaw ma comprendre ma mais ñoom ñi ma gis wax dëgg fa yàlla seen taxawaay rafet na trop Pa Moussa vraiment daw leen anku leen chaque jour yéen a ngi ci Ndeye Gueye chaque jour yéen a ngi ci te boo xoolee ñu ñëpp benn lan ñu ñëpp benn lan ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay tey maa ngi ñaan yàlla suñu borom li may wax nii dana ko yàlla nangu dugg ci nit ñi ñu jàppale famille Aziz macha allah parce que xaw ma soxla nañ ko xaw ma soxla woon ko mais Aziz loolu moo nekkoon bébétam pour teral yaayam teral famille am te comme que moom dem na ñu ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ñu jéem a def li laay war a suul yi du yalwaan de yalwaanun de ñaanun ketun damay te wax mu teel a der yalwaanun ñaanun ketun mais dama xam ne buñ ko defee dina am solo ci famille Aziz da ngeen dajale seen doole suñu doole ñun ñëpp képp kuy fecckat képp kuy fecckat nga def ci sa doole bokkut ak jaal loolu bokkut ak jaal waykat yi déggul ma la waykat yi sama papa ci kaw Youssou Ndour laa koy commencé ak sama patron Pape Diouf ñoom ci social rek la ñuy dox ak Wally Seck ba ci xale yi ñoom ñëpp kenn ku ne loo am ñu jox ko Pa Moussa mu dem yóbbul famille Aziz loolu moom dina ma neex trop. macha allah am na solo Makhoudia comme dañ fi fekk ki nga xamante ne moom moo di sa ménagère te moom aussi fecckat la woon.